بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñu saar daareen te defal leen ko yéen ñëpp di ñaan suñu borom bi azza wa jalla koor gi ñu nekk suñu borom jéggal ñu suñuy bakkaar ba lu ñu ca génn allahuma amin. xam naa di ñëwaat ak mbokk yi di leeral benn masala mu gàtt moo xam ne dañ cay leeral kem lañu ci xam fa ci suñu xam-xam tool bu soobee suñu borom bi azza wa jalla muy masalam cëkkal maanaam li ñu tuddee masalatul al isbaal wa taqsir. maanaam jullit bi ndax bu fekkee ndax jullit bi ndax daa xaram ci moom bu solee tubay jamono ji pantalon bu solee tubay ji weesu ay dojoram wala da ko war a gàttal lan mooy ab atteem ci sharia. loolu nag day masala moo xam ne boo gisee ñu koy leeral maanaam day masala moo xam ne daa dugg ci biir al masailul xilaafiya masala yi nga xam ne ak wuute da ca am diggante borom xam-xam yi donte la ca gën a lënk nag am na lu ca lënk am na lu ca nekk rajax waaye boo gis ñu tàmm ko mooy adiya u salafiya mooy ñi nga xam ne ñooy adiya u salafiya ka aadatihim nga xam daanaka masala yu bëri ba dañ cay dàngan yataxabatuuna fi kathirin min al masail al xilafiya xabta ashwa wala yumayiduna qabilahum min dabirihim masala yu bëri ba dañ cay dàngan nga xam ne daanaka dañ cay def ay njaxas nga xam ne masala yu dox seen diggante ak al ashaira ci buntub aqida ak 90% yi ñoo ci jadd ci yoon ñoo wàcc yoonu sirat al mustaqim dañoo wàcc yoonu sirat al mustaqim wa kadalika al masail al far'iyya masala yi nga xam ne ay banqaat lu mel ni ay biddaa yu rek ay gàmm ak yooyu noonu yooyu dañoo wàcc sirat al mustaqim wa kadalika daa bokk ci masala yi nga xam ne adiya salafiyya wàcc nañ ci yoonu sirat al mustaqim mooy masalam cëkkal nga xam dem nañ ba nga xam ne daanaka da ngay gis benn waay boo xam ne day cëkkal de maam cëkkal gi da koy àgg malgré da koy def waaye bu gisee ko buubal jàpp na ni kii dem safar loolu lu ko waral mooy dafa am ay xadis yu ñëw yoo xam ne daa wax ci wàllu cëkkal waaye xadis yooyu lañu déggul moom la ñu xamul lan la xadis yi tekki loolu nag moom la ñu bëgg ñëw leeral ko insha allahu azza wa jal maanaam li ñu bëgg a leeral mooy ne cëkkal maanaam yonent bi alayhi salaam xadis yi ñëw nga xam ne asan daa wax ne ma asfala min al ka'bayni min al idaari fa fi nnaar xadis boobu mi ngi sahih Bukhari mi ngi ci Muslim mi ngi ci yeneen mi ngi ci musnadul imam Ahmad ibn Hanbal maanaam xadis yooyu ñoom dañ koo déggin wu bon a bon déggin wu doy waar sax déggin wu juunu déggin woo xam ne daa juyoog déggi ni ñi ëpp ci ahli sunnat wal jamaa du ma ne ñëpp waaye ñi ëpp ci ahli sunnat wal jamaa maanaam dañ koo dégg ci ne nit ki moom lu mën di am da nga war a cëkkal maanaam buubal moom daa xaraam ala kulli wajh moo xam da nga ci jublu pookarewu moo xam jubluwoo ci pookarewu buubal dafa xaraam bi yaani ala kulli xaal loolu nag wérul te loolu danañ ko leeral maanaam xaddis yi ñëw di tere buubal bëri na waaye tere ga daa am ci lum lalu léegi nag li ci bëree bëri maanaam adiya u salafiya problème bi ñu am ak ahli sunnat wal jamaa gi tax ñeneen ahli sunnat wal jamaa mooy ñaar mooy loo xam ne day aju ci naaxiyatu subut ak loo xam ne day aju ci naaxiyatu dalala naaxiyatu subut mooy ndax wér na wala wéru naaxiyatu dilala mooy bu wéree lay tekki maanaam fii xadis yi wax ci wàllu cëkkal di tëkku ki koy ñàkk a def wér na waaye problème bi mooy seen diggante ak ahlu sunnati wal jamaa mooy ci naaxiyatu dilala moo xam lan lay tekki moo tax dañ leen delloo ci borom xam-xam ahlu jamaa yi maanaam masala bi lan moo ci lënk ci cëkkal ndax mu leer ci boppi doomi aadama yi dañ leen delloo ci borom xam lislaam yi nga xam ne ñoom ñoo firi xadis bi firam fàcce ko ñoo gën a xam li xadis bi tekk ñoom ñoo ko firam fàcc ñooñu danañ ci jël ki nga xam ne bokk na ci ñi gën a yàgg ci ñi sax Sahih Bukhari mooy al imam ibn Battal rahimahullahu azza wa jalla ci sax Sahih Bukhari buñ ca paree danañ jël ko demee ne Qaadi Iyaad ci al ikmalul muallim fi sharh Muslim buñ ca paree jël ci al Haafid ibn Hajar ci Fathul Baari buñ ca paree insha Allah azza wa jalla al imam an-Nawawi ca al Minhaj sharh Muslim wa kadhalika buñ ca paree danañ jàll ci ñeneen borom xam-xam ku demee ni al-imam al-Qastalani rahimahullah ak al-imam al-Qurtubi ci al-Mufhim ak al-imam ibn al-Mulaqqin rahimahullah ci at-Tawdih insha Allah azza wa jalla buñ ci àggee ak yeneen borom xam-xam kenn ku ci nekk lan la fi fàccee xadis bi ñii ñëpp dëppoo nañ ci ne buubal te jubluwoo ci puukare wu xaraamut te it yonent bi alayhi salaam dugg sawar xaju ci maanaam li xaraam mooy buubal te jublu ci puukare wu xadis yooyu bala ñoo ci waxi borom xam-xam yi joxe référence yi ngir gëstukat bi nga xam ne mooy gëstu ñi fi gën koo yombal dañuy njëkk a leeral xadis yi fi mu rot xadis ñëw na ci Buxaari bokk na ci xadis yooyu ma asfala min al ka'bayni min al idar fa fi nnaar nga xam ne boo xoolee ci zaahir ji day mel ni asam day wax ne lépp loo xam ne wees na dojor rek kooku moog borom sawar lañ jëm
ñaareel bi bokk na ci xadis yooyu nga xam ne alimam Malik da cee sardu yu bëree bëri bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu warda boo demee ci Muwatta Malik ci baabul libaas ibn Umar neen yéen asala moo wax ne alladi yajurru thawbahu xuyala la yanzuru ilayhi yawma alqiyama bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abi Hurayra la yanzuru llahu yawma alqiyamati illa man yajurru yani izaarahu batara bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abi Saïd al-Khudri xadis yu bëri la daal bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abdullah ibn Umar bokk na ci xadis yooyu xadis Abi Saïd al-Khudri nga xam ne yooyu sax daa wax ne képp koo xam ne da nga bàyyi sa tubay mu buubu wees say dëjë bay buubu yow yaag borom yàlla du la xool yawmal qiyaam te sawar nga tàppi léegi xadis yooyu nag adiya u salafiya adiya buñ bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy woote wa salafiya di woote wa ahli sunna jamaa ñoom dañoo ñëw dégg ko ñu ne moom dangaa war a cëkkal carrément nga xam ne buubal dëgganu ci génn anam fekk xadis yooyu dafa am na ko borom xam-xam yi déggee nañ dellu ci borom xam-xam ahli sunnati wal jamaa ñu leeral ñu ndax xadis bi dañ koo boyal wala déet la shakka ni balaa loolu xadis bi jëmmam ku jàngi ilmul usul maanaam xadis yi ku jàngi ilmul usul di nga xam ne xadis bi ci jëmmam maanaam lu neexal jënd maanaam ahadis yi ñëw ci wàllu buubal ak gàttal dafa am benn qaacida ci usul bu ñuy wax maanaam xamlul mutlaqi ala al muqayyad maanaam ci ilmul usul loolu ulama usul wala jumhurul usul yi ñëpp dëppoo nañ ci boo dem alimaamul Juwayni da koy wax ci al burhan wa kadalika Zarkashi ak yeneen borom xam-xam yi ñoom Ibnu Qudaama ci Rawdatu Naadir ñoom Subki ci Jam'ul Jawaami' ñoom Qarafi ci at-Tanqiih borom xam islam yi nga xam ne ñoo taalif ci wàllu ilmul usul maanaam bépp texte boo xam ne daa tukkee ci alquran tukkee ci sunna Yonent bi alayhi salaam te texte bi daal di ñëw ñi daal di koy boyal tënkuñ ko ci benn melokaan beneen texte ñëw ci même contexte bi ñu bokk benn sabab bokk benn kii bokk benn jëmuwaay texte boobu ñi daal koy tënk boobaa dañuy yenn texte bi nga xam ne dañ ko boyal ci texte bi ñu tënk loolu benn qaa'ida usul yi boo xam ne ku jàngi ilmu usul dañ ko xam kon bu Yonent asala waxee ne ma asfala min al-ka'bayni min al-izaari fa fi nnaar lépp lu gën a suufi ab dijor sawar la jëm waxaat ne yàlla daal di ñëwaat ci beneen xadis daal ne alladi yajurru thawbahu xuyala laa yanduru ilayhi llahu yawma alqiyama yéen bi alisalaam daal di jëfandikoo li ñu tuddee maf'ul li ajlihi mooy def nangam ngir nangam xuyala nga xam ne yeneen xadis yi boo demee ci xadis abi Mas'ud bataran lay jëfandikoo boo demee ci xadisu abi Hurayra xuyala lay jëfandikoo boo demee ci xadis abi Saïd xuyala boo demee ci xadis abi Bakar xuyala loolu ci wàllu usul boo jàngi usul da ngay daal di xam xadis li muy tekki mooy ne li Yonent bi alayhi salaam tere wax ne képp ku koy def yàgg borom sawara nga jëm mooy buubal goo xam ne lañ jublu mooy puukarewu ak réeral ci kaw nit ñi te loolu amatu daanaka loolu aada yi la woon ci arab yi ci naar yi maam ci seeni jamono jamono Yonent bi alayhi salaam arab yi daa bokkoon ci liñ daan puukarewoo mooy bàyyi sa yére muy buubu loolu daa bokk ci liñ daan puukarewoo Yonent bi alayhi salaam nag comme suñu borom daa wax ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur Yonent bi alayhi salaam daan ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi sa yére mu daal di buuba bay laal suuf yàgg borom sawar nga jëm maanaam xoy boo ci jubloo puukarewu waaye léegi boo ko def te jubloo ci puukarewu nag loolu dañ ko leeral ci wax yi borom xam ne insha allahu azza wa jalla ki ñu tàmbalee mooy ki gën a yàgg borom dañuy dem ci borom xam l'islam ci borom xam-xam bi gën a yàgg insha allah dañ leen jox référence yi ak téere bi ak fi mu nekk pour gëstukat bi yi fii gën a yomb ci moom fi ñu tàmbalee mooy ki gën a yàgg ci ñi sara Sahih Bukhari mooy al imam Ibnu Battal Ibnu Battal rahimahullahu azza wa jal daa bokk mooy ñi gën a yàgg ci ñi sara Sahih Bukhari da caa bokk ak al imam al-Xataabi ci a'laamul hadiis boo demee ci Ibnu Battal ci téere bi nga xam ne da ko bind di ci sara Sahih Bukhari rahimahullahu azza wa jal nga dem ci volume 9 ci man tabu bi ma yor ci volume 9 boo demee ci volume 9 ci page 78 volume 9 sharh Sahih Bukhari Ibnu Battal volume 9 page 78 bu fekkee beneen tabu nga yor da ngay dem ci kitaabul libaas rek nga liir ko da nga ko fekk foofu noonu Ibnu Battal rahimahullah azza bi mu fi di xadis bi daa wax ne wal xuyala wal maxiila التكبر في لسان العرب وفي حديث أبي بكر بيان أن من سقط ثوبه بغير قصده وفعله ولم يقصد به خيلاء فإنه لا حرج عليه في ذلك لقول النبي صلى الله عليه وسلم لست ممن يصنعه خيلاء الله أكبر diwlul Ibnu Battal rahimahullahu azza wa jalla nee na ci téeréen bi nee na li nga xam ne xadis Abu Bakar bi nga xam ne Abu Bakar doon dox ba si yàgg di buubal ay yéreem Yonent bi asalaam daal koy wax mu ne ko léegi damay dox mu daal di yooroo dama ko bàyyi xel Yonent bi asalaam ne ko waaye defoo ko ngir puukarewu xam nga loolu xëy la loolu day fi ne kon illab tere gi mooy puukarewu bu dañee rek tere gi day dañ al illatu taduuru maa al xukmi xaytuma daara wujudan wa adaman aw kama yaqul usuliyun maanaam Ibnu Battal rahimahullah xadis bi li muy tekki mooy
képp koo xam ne da ngaa buubal maanaam sa yére daa weesu say du jor moo xam da ngaa sol jean wala nga sol pantalon comme suñu jamono ji nga xam daanaka nit ñi woddatuñ ay pantalon la ñuy sol wuute seen jamono nga xam ne ci bari dañu daan wodd képp koo xam ne da ngaa sol kii am ni bataal nee na boo jublu puukarewu rek dagan na la nga def la fa innahu la xaraja alayhi bi dalik noonu la ko waxee képp koo xam ne maanaam képp koo xam ne da ngaa buubal sa yére da nga koo buubal te jublu ci puukarewu Ibn Battal nee na loolu dagan na loolu taxut xadis bi di wax kon loolu benn la ko kenn goog ci borom xam lislaam ci ñi nga xam ne noonu la ñuy firi xadis bi nañ dem ci keneen muy al imam Qaadi Iyaad boo demee ci keneen beneen borom xam ne muy Qaadi Iyaad rahimahullahu azza wa jal ci téeréem bi tudd Ikmaalul Muallim bi sharh Sahih Muslim boo ca demee ca volume 6 maanaam jukki juróom-benneel ba ci page 598 maanaam volume 6 page 590 bu fekkee beneen tabu nga yor da ngay jël kitaabul libaas wa zina Qaadi Iyaad nee na xadis yi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci namm lim bëgg a wax mooy koo xam ne da ngay pookarew maanaam da nga koy def rek ngir pookarew ba àgg téere bi al Qaadi Iyaad bi muy firi xadis bi daa wax ne wa qawluhu xuyala dalla anna annahya innama taallaqa liman jarrahu li hadihi al illa fa amma li gayriha fala rahimahullah azza wa jal Qaadi Iyaad nee na xadis bi asalam wax baat bi asam jëfandikoo muy baatu xuyala la muy tekki mooy li ñu tere mooy nga buubal sa yére te fekk lañ ci jublu mooy puukarewoo ko réere li ci kaw nit ñi waaye bu fekkee ne da nga koo buubal rek ngir ne aada maanaam dëkk bi nga dëkk dañu aada woo di sol yére muy weer seen booba yu demee noonu nga xam ne jubluwoo ci puukarewu bàyyiwu ko sa xel leena loolu dagan na kon buubal dagan na ñàkke cëkkal tubay dagan na bu fekkee jublu ci puukarewu buñ sukkandikoo ci waxi ñaari borom xam-xam muy Ibn Battal rahimahullah azza wa jalla ak al Qaadi Iyaad loolu Qaadi Iyaad bokk na ci ñi nga xam ne maanaam ñoo wax jooju bokk na ci ñoom al imam Ibn Hajar al Asqalani wala boog al imam an-Nawawi rahimahullahu azza wa jalla al imam an-Nawawi boo demee ci al Minhaj fi sharh Muslim bu àggee bi muy leen xadis bi daa wax ni Nawawi rahimahu moo wax ni maanaam li nga xam ne mooy buubal mooy bàyyi sa yére mu daal di buubu nga bañ koo cëkkal Nawawi mi ngi wax lii boo demee ci al Minhaj sharh Muslim ci page 1320 nga xam ne boo buñ boole tabi yëpp wala nga dem ci kitaabul libaas Nawawi nee na maanaam fama nazala an al-ka'bayni fa huwa mamnu'un fa in kaana lil xuyalaa'i fa huwa mamnu'un man'a tahrim wa illa fa man'u tanzih mu tekki ne wa amma al-ahadith al-mutlaqa bi anna ma tahta al-ka'bayni fi an-naar fal-muraadu biha ma kaana lil xuyalaa' li'annahu mutlaqun fa wajaba hamluhu ala al-muqayyad wallahu a'lam. maanaam al-imam an-Nawawi rahimahullah azza wa jalla nee na maanaam li ñu jublu mboolem ahadis yi ñëw di tëkk di wax ci ne képp koo xam ne yaa ngi ci da ngay cëkkal yaag sa yére sawara ngeen jëm ak yu demee noonu képp ko xam ne da ngay buubal cëkkaloo yaag yére bi sawara ngeen jëm ak yooyu ahadis yooyu yëpp liñ dul mooy bu fekkee da nga buubal ngir jublu puukarewu bu fekkee puukarewu bu la neexee nga buubal ndax lan daa am xadis yooyu ay mutlaq la yoo xam ne dañ ko yen ci muqayyad loolu la al-imam an-Nawawi rahimahullahu azza wa jalla wax ci sharh Nawawi kon jox naa la ñetti borom yi xam-xam muy al-imam Ibn Battal rahimahullah ci téere bi tudd sharh Sahih al-Bukhari Qaadi Iyaad ci Ikmaalul Muallim al-imam an-Nawawi ca al-Minhaj sharh Muslim waaye keneen a ngi ne ci fóore yi mooy al-imam Ibn Hajar fekk avant Ibn Hajar sax war na maa jël beneen borom boo xam ne moo jiitu Ibn Hajar ndax sëriñ Ibn Hajar mooy Ibn Mulaqin waaye benn naaj ñëw Ibn Hajar Asqalani bi muy firi xadis Ibn Hajar moom wax na ñeenti yoon ne maanaam wax na ñeenti yoon ci Fathul Baari wax ne cëkkal buubal sa yére bañ a cëkkal te jubluwoo ci puukarewu loola dagan na kañ lay xaraam moo jublu puukarewu ndax ahadis yi mutlaq te dañ koo yem ci muqayyad boo demee ci Fathul Baari bi nga xam ne Abdul Aziz Ben Baaz moo ko taxqiq rahimahullah ci page 7091 nga xam ne mujalladaat yëpp lañ tabu ci benn mulaffa boo demee Xaafis Hajar nee na لكن استدل بالتقييد في هذه الأحاديث بالخيلاء على أن الإطلاق في الزجر الوارد في ضم الإسبال محمول على المقيد هنا فلا يحرم الجر والإسبال إذا سلم من الخيلاء حافظ بن حجر nee na buubal sa yére bañ koo cëkkal
bàyyi ko mu yooru bu fekkee jubluwoo ci puukarewu xaafis ibn Hajar Asqalaani ci Fathul Baari nee na loolu dagan na loolu bokk na ci yi nga xam ne wax na ko loolu benn la boo demaatee ci beneen paas ba tey boo demaatee ci page maanaam 7000 wala boog 7084 Fathul Baari taxqiq Ibn Baaz xaafis ibn Hajar bi mu koy leeraat nee na li Yonent bi asala wax ne ma asfala min al ka'bayni min al izaari fa fi nnaar la ci Yonent bi asala xaafis ibn Hajar nee na wa hada al itlaq mahmulun ala ma warada fihi min xayd al xuyala fa huwa alladi warada fihi al wa'iid bil ittifaq. Ibn Hajar nee na Yonent bi asalaam li mu bëgg a wax mooy koo xam ne da ngaa ñàkk buubal bàyyi sa yére muy yooru nga jublu ci puuk réew waaye bu dul loolu rek la nga def dagan loolu xam ne Hajar wax na ko nee na loolu mooy takk gi tax Yonent asalaam di wax. boo demaat ci page 782 xaafis ibn Hajar ci Fathul Baari noonu la ko waxaatee boo demaat ci wax na ko ñeenti yoon kon am na ñeenti borom xam-xam lu mel ni Ibn Battal Qadi Iyad Nawawi Ibn Hajar Asqalaani ñu jàll ci beneen borom xam-xam ci borom xam yi nga xam ne ñoo bokk nen nuñ ko waxee bokk nuñ ko firee nga xam ne daa nañ ko déggee daa juyoog ni ko adiya u salafiyya déggee. ba ca tegee mooy boo demee ci fóoré yu mag ji benn borom xam mag ci Ibnu Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla Ibnu Mulaqin moo jàngal Ibn Hajar al-imam Ibnu Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla moo jàngal Ibn Hajar moom saraana Sahih al-Bukhari tuddee ko at-Tawdih li sharh Jaami' as-Sahih. boo demee ci passe 17249 nga xam ne mujaldaat yëpp lañ tabu ci benn malaffa mooy tolloog passe 17949 ci man tabu ma yor Ibnul Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla nee na cëkkal te jubluwoo ci puukar ngir daw puukar taxul ñuy wax li nga xam ne moo xaraam mooy buubal te jublu ci puukar rew waaye bu buubal te jublu puukar loolu dagan na loolu Ibnul Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla noonu la ko wax. boo demee keneen ci borom xam mooy al imam al-Qaari maam Umdatul al-imam al-Ayni Badruddin al-Ayni ci téeram bi tudd Umdatul Qaari fi Sahih al-Bukhari boo àggee tamit nee na ba àggee ci page 9482 page 9482 nee na hada baabun fi xukmi fi bayaani xukm man jarra izaarahu min gayri qasdi taxyiil fa innahu laa ba'sa bihi min gayri karaaha. al-imam Badruddin al-Ayni ci téeram bi tudd Umdatul Qaari fi Sahih al-Bukhari man damaa tànn nag ñi nga xam ne ñoo sara Sahih Bukhari ak Muslim ak Musnad kii Ahmad ak yooyu. al-imam Badruddin al-Ayni ci Umdatul Qaari nee na cëkkal maanaam buubal sa yére bañ koo cëkkal mu weesu say di jox te jublu ci puukare nee na loolu laa ba'sa bihi kenn sibu ko te dagan na kenn sibu ko te dagan na noonu la ko waxee. kon borom xam yi ko wax kenn xamul nañu toog wa kadalika bokk na ci ñoom al imam al Qastalaani ci Irshaadu Saari fi Sahih al-Bukhari al imam al Qastalaani rahimahullahu azza wa jalla boo demee bi mu firi xadis bi ci jëmmam boo demee loolu boo demee ci Irshaadu Saari fi Sahih al-Bukhari ci page 6644 page 6644 Qastalaani ci bi nga xam ne dañ koo tablu Qastalaani rahimahullah nee na fa yaxtassu an-nahyu bi annahu bima kaana lil xuyala fala damma illa mimman qasada al xuyala lakinahu la xujjata fihi liman ajaza lubsa al qamis. maanaam li xaraam li nga xam ne moom la suñu borom bi azza wa jalla xaraamal suñu borom xaraamal ko te mu nekk loo xam ne dañ koo tere mooy buubal goo xam ne dañ ci jublu puukare moom noonu la ko waxee. waaye bu fekkee da ngaa buubal nii nga xam ne jamono ji kenn waddatut bokkut ak jamono yi nga xam ne dañ daan wadd jamono ji kenn waddatut da ngay sol ab jiin wala nga sol ab pantalon mu weesu say di yor te loolu doo leneen ngay puukare waaye du loolu ndax bañ ko dul sentir loola Qastalaani rahimahullahu azza wa jalla nee na loolu dagan na kon ak ñeneen ak ñeneen ci waxi borom xam-xam yi. kon yaakaar naa doy na ci waxi borom xam-xam lislaam yi Ibn Hajar Ibn Battal Nawawi Ibn Mulaqin Qastalaani wa kadalika même boo demee ci Mulhatul Baari bu Zakkari al-Ansaar noonu la ko firi boo demee ci Bulqiini rahimahullahu azza wa jalla noonu la ko firi boo demee ci al-imam Bulqiini Sirajuddin al-Bulqiini noonu la ko firi al-imam Suyuti boo demee ci ad-Dibaaj noonu la ko firi maanaam damay bañ a topp teg ci borom xam-xam yi di indi yëpp mu jeex waaye da ngay indi yii ñi ciy des nga daan koy junj. kon jumhuru ahli sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci ne cëkkal buubal sa yére bañ a cëkkal bàyyi ko noonu mu weesu di yor loola dagan na bu fekkee jubluwu ci puukare waaye adiya u salafiyya moom déedéet adiya salafiyya yi ñëw rek dañ ne nangam bu ko defee borom xam-xam yi nga xam ne xëy na ñoom ñëw xaraamal ko tere ko battan ñoo ñu bëriwul am na nag ndax buntu insaaf booy indi da ngay indi lépp maa laka wa maa alayka
waaye nag li nga xam ne moo wuteeg suñu manhaj bi loolu marjuux la nag far moo tax alhamdulilah marjuux la moo tax dañ la indil ñi nga xam ne ñoo wax ne xoolu ci ba xam da ngay puukare woon yow daal na nga cëkkal rek def nga lu xaraam loolu ñu ko wax bëriwul maanaam téeméer boo jël 1% nga ca am ci ñu ko wax à 99% yi ñoom contraire la ñu wax dañ ne buubal dagan na boo ci jublu puukare wu waaye cëkkal rek te dawoo puukare da ngaa cëkkal te dawoo puukare wul loolu du sunna si loolu taxul ñuy wax léeg-léeg nga gis koo xam ne day cëkkal yëf yi ba mu toll ci yaani ci digg kii bi fekk ñàkk dégg lislaam ak ñàkk dégg rek moo ko ci yóbbu ñooñ ñan la mën nga koo tàmbale ci ibnu arabi borom Aaridatul Ahwazi sharh Sunan Tirmidi ibnu arabi almaliki men ibnu arabi boo demee ci Aaridatul Ahwazi sharh Sunan Tirmidi moom daa wax ni xoolut boo xam da ngay puukare wut ak kanaat ibnu abdi bari sax waxul la ibnu abdi bari dafa wax ni lu ci mën am daal dañ koo sib waaye moom xaraamalu ko mën nga ko def du teg ko ibnu abdi bari waxul ibnu arabi wax ibnu Qudaama dafa toxal rek men nam ibnu adami ci borom xam yi nag waxuma ñu mujj ñi ay San'aani yi ñooñu déedéet mutaaxir maanaam borom xam yu mag ya yu jëkk ña nga xam ne ñi borom xam yu mag ya bokk mutaaxir borom xam yu mag yi mooy borom xam ndanjaam kilifa yu mag yi ahli sunna jamaa ibnu arabi men nam ibnu arabi nga ci mën a am koo xam ne moom nee na la cëkkal ala kulli xaal danaa war waaye daa wuuteeg ñi ëpp ci borom xam yi al imam alxataabi borom a'laamu sunan ibn Hajar Nawawi Bulqini ibn al-Mulaqin al Ansari Qastalaani ak ñi ma tudd fii ak ñi nga xam ne junñi naa leen te tudduma leen kon mbokk yi lii mooy lecc masuta kon cëkkal nit ki bu fekkee jàpp na ne moom buubal gi saa boo xamee ni yaa ngi buubal te sa tubay ji weesu do jor yi jubluwoo ci puukare wu jàppal ni loola xaraamut te tëkk ga sun gi asam doon wax tëkk googu bokku ci loolu lañ bëggoon a leer adiya salafiya nag moom yi daa def boo ko leerlu dañuy jàpp ni nangam ak nangam léegi nga gis koo xam ne dama koy gis rek wa iyaasu billah yal na yàlla yéeram ñenn ci ñoom ñi nga xam ne xëy na maanaam seen alibu bëñ na ci buntub sharia daanaka dañuy xor rek jël zawahirul xadis zawahirul nusus bëgg koo tatbiq min duna rujui ila الراسخين في العلم لو لن بقولنا ليرال موي لي لير مساله بي وهذا القدر كفايه وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا